wasallam gën ñëpp. moo tax bu ma buggee wax ci diine rek wala wax ci li xew ci réew mi gis ngeen tey sujet bi xaalisu jinne xaalis bu jinne moo gën kilifa diine Sénégal moo gën këru diine Sénégal xaalisu jinne. moo tax da ngeen di dégloo xel te bañ dégloo xol. après ma ñëw ci faux procès bi ak am na yoo xam ne Mollah Morgun da ko doon wax ñu bëri foog ne c'est pas vrai gars yi Sénégal balaa ngeen wax c'est pas vrai moytu leen. xaalisu jinne mooy dundal ñëpp Sénégal xaalisu jinne mooy dundal ñëpp moo tax xaalis amatul barke. bu njëkk mag ñi 10 000 francs dañ ci doon def lépp léegi ñun salaire u 1 million mënoo ci def dara xaalisu jinne la. xaalisu jinne yi la ñuy wàccee kaamil xaalisu jinne accident bi li muy rëy sanction yi ñu jël yëpp est-ce que dégg ngeen ci assurance ban oto moo sañ a daw Sénégal te daggoo assurance kan may wax ñu naan ma waxu xaalis bul ci wax tey damay wax kan moo ci dégg assurance yéen transporteurs yi yéen bu ñu leen a grève ngeen ne suñu porte bagage yi suñu maali suñu léegi ana assurance bi sàcc xaraamata Njaay tey je vais vous démasquer Mbagnick Diop souche Mbagnick Diop souche assurance Mbagnick Diop souche. Sénégal dafa am ñoo xam ne xoola ñoo toog di lekk xaalis si dokk ñeneen ñi. accident bi mu ngi grave de ñëpp a ngi wax l'état les prend en charge pourquoi l'état va les prendre en charge et les assurances ak assurance yi nag yéen ñi di dawal oto xam ngeen lu may wax damay dawal oto amoo fitu taal sa oto sans assurance. kan moo mos a dégg Sénégal 7 places boo xam ne dafa def accident ñu ne leen transporteur ba fayat nañ ko oto ñi ci dee fay nañu seen njaboot assurance fay na leen. fan ngeen mos a dégg bus yàqu ñu ne leen assurance fay na leen mosul am. yéen vous ne vous posez jamais ces questions vous la jeunesse yéen ñii di bees nekk ay chef d'entreprise di dawal seen oto accident bu tey nii am ñu ne l'état prend en charge et les assurances. blanchiment de capitaux bu gën a légal sur terre mooy assurance blanchiment de capitaux laa leen wax de bu gën a légal sur terre mooy assurance. yéen la jeunesse jël leen seen ordinateur teg jaratul ngeen di dem di état di wut ay CV di déposer déedéet jël leen seen di ordinateur teg di xëy di jënd ay action ci biir assurance yi ci biir bourse yi gis nga assurance dañuy jaay action comme genre accident bi su amee laay bu la fekkoon nga am action assurance sa affaire baax parce que li fa bis bi jot a assuré lépp perte na c'est zéro parce que doo rembourser dara 7 places la ñuy wax Sénégal amul oto 7 places buy dem voyage ak 7 personnes amul ça n'existe pas oto yëpp 8 personnes lay demee voyage. bus yi 54 places la amul oto buy dem voyage ak 54 places 70 places la bus yëpp di def Sénégal. pourtant état mu ngi ci gëmm ministère mu ngi ci gëmm police mu ngi ci gëmm gendarmerie mu ngi ci gëmm ci yoon bi loolu yëpp ñu ngi koy gis ñu ngi ci gëmm te mu leer leen ni kii bu defee accident ci nombre bii nii kenn du ko rembourser assurance am. yéen les transporteurs grève leen de wax leen ci kaw li ngeen ni fay assurance c'est trop te assurance defarul benn garage mosul temps assurance ñëw ngacc ko. pneu mosul toj assurance ñëw jëlee fa oto bi yóbbu yéen transporteurs yi am ngeen wax tey le débat est trop bas ci accident bi ñëpp ñu ngi ma topp Mansour Faye mën leen booy lu may wax si Mansour Faye pour lan may wax si Mansour Faye te mu sàcc 1000 milliards toog ne ku ma ko wax ma porter la plainte ñëpp ni mukk léegi man maa ciy wax pour lan sax muy démissionné Mansour Faye yéen li muy lekk yéen xam ngeen ministère des transports kuñ fa affecté sa affaire fan lay baaxee assurance yi tey laa leen wax tey Mansour Faye feneen fu ko gorom di jox xaalis allahu akbar booy état moo salte mun joxe xaalis ci assurance ba assurance yi ngeen di gis loo leen mënti assuré ngeen def accident même bu dee 25000 ñu yónnee leen expert mu ñëw wàññi ko ba 9000 daa am ñeneen ñu koy fayeeku ci biir état moo tax état moo salte
mën nga falu mais boo duggee ba fekk fi les réalités xam nga ne ngeen Sonko dina changer lépp parce que yéen vous êtes nii ngeen naxaw seen kanam yi dafa taxaw rek comme kayit bi ngeen di lire mais li ci biir ay boo duggee ba toog ba yem ci les réalités de l'État sénégalais yi jóg leen manifester laajte assurance mooy lan ak pour lan ngeen di assurer seen oto ak pour lan accident yi mel nii 39 morts normalement oto bi buy assuré wu ñaata lay fay pour doomu aadama yooyu dee oto bi normalement si oto buy daw bu ne ak nombre bu muy yeb si yoon da ngay assuré wu pour nombre boobu taximaan yi laaj leen da ngay fay quittance assurance bi cher ngay fay waaw assurance moom gars yi wax leen ci assurance blanchiment de capitaux bu set wecc la ñu duma dugg si nuñ koy defee parce que boo si duggee affaire xaalis la comme li ñu ma wax si FMI rek affaire xaalis booy dee ko moytu méfie-toi mais assurance réfléchissez bien yéen là-dedans yéen ñi di ko fay temps yëpp gars yi ak may interpellé kërëb gars yi kii convocation Ousmane Sonko bi convocation le 2 bi ça a été bien clair sànq bind naa message net c'est la copine de Mame Mbaye Niang moom moo convoqué xam naa ne wax bi day xaw a ñagas wax bi day xaw a ñaaw mais du man maa ko réfléchir du ma wax ci vie privée nit mais ñoom am na fu muy toll bu ñu ko bëggee saltel sama gars yi asalo asa bombe la de ndax Mollah Morgun am na lu bëri moom dañ lay Mollah Morgun sax waxu leen lépp li mu yore waxul lépp de le cas oyof sër bi mu wax am na ñu ma ciy wax yu bëri mais déedéet am na adduna tam fu muy toll il faut savoir raison garder procès bi ñaari tournure ba ñetti tournure war na ko jël moment bi maa xam Diallo bu dee ñemewaat na ba dellu si procès day am te bu dee tam procès am na nay leer léegi balaa ñoo départ ñetti juge moo am maa xam Diallo accesseur lay doon témoin il ne prendra pas de décision maa xam Diallo bi muy delloo dossier bi procureur mënul jël décision pour procès am xamu leen lu xew procureur mënul jël benn décision ngeen foog ne maa xam Diallo da ko soumettre dossier bi pour avocat yi déglu ak yooyu déedéet maa xam Diallo il a rendu le dossier ndax dañu bañ mu jël décision am ñëpp ñu ngi leen naan maa xam Diallo il a disparu mais ku disparaître ku ne am na ay mbokk maa xam Diallo bu ñëwaatee ci dossier bi dañ ko forcer sinon bakkanam daanu mais depuis bi laajte leen kan moo gis maa xam Diallo sur les radars kan moo ko jot téléphone demandé procès bi dafa am leneen lu bees lu si gën a salte fu ñu doon bañ Pape Alé Niang yegg ci rapport gendarmerie bi mu ngi nii 0334 POHC après CAB du 14 avril 2021 affaire yi bëri na de ñaar ñoo defoon enquête yi enquêteurs yi Omar Diouf colonel Omar Diouf la keneen ki Crépin Assane Sambo moom tam colonel la ñoom ñoo defoon enquête yi mais Sénégal ñu bëri ñu ngi tooñ kii nu mu tudd waayu sàcc bi Mamour Diallo chef complot Mamour Diallo chef xam ngeen complot bi réellement kan moo ko njëkk a teg ñaari jigéen Dior Diagne ak Marème Faye Sall en personne ñoo njëkk a teg complot bi Dior Diagne moo xam Sidi Mouhamed Mbaye mu wax ko ne gis dégg nañ ne Sonko de kii comme moom chaque fois dogoon gis ak Marème Faye Sall Dior Diagne moo teg deal bi ak Marème Faye Sall sous le dos de Macky Sall nay leer de kenn du ma fen loo saa waaye complot bi ndekete leneen la ñu ngi tëb di céppi rek ndekete Pape Alé Niang ndekete bi mu ne Marème Faye Sall du jigéen ju baax parce que si moom li ñu waxoon ci rapport bi nekkul dëgg mais jeudi bi mu demee rendez-vous ba jàkkaarloo Marème Faye Sall mu gis ni mu changé wan ko vrai nature am ak ni mu waxeex moom
moo taxoon bi ñu ko génnee prison ci émission Mollah Morgun gi mu ne Marème Faye Sall du jigéen gu baax parce que jigéen gu baax la ñuy xool nu kër di doxee. tey bu Sénégal apaisé woon réglé dañ naan jabar jaa baax kër goo leen gis mu bëri nit aywa saa nga nekk ci koñ kër gi bëri nit lool ñëpp di fa fréquenté maire bi xëy gaañu mbaa mu décédé kër gi kenn dootu fa ñëw paa bee baax wala maire bi jigéen mooy yaatal wala góor mooy yaatal jigéen. Marème Faye Sall tey complot bii nii gars yi xam ngeen ne 14 morts yi Marème Faye Sall elle est impliquée jusqu'au cou. keroog bi mu leen naan réquisition téléphonique am na dem leen sama vidéo ci Didier Badji bi ma naan réquisition téléphonique am na 2 jours après la Babacar Touré génn reconnaître ne effectivement réquisition téléphonique am na aller vérifier kenn nangul woon wax ne réquisition téléphonique am na si dossier bi maa ko ci njëkk wax ci la Babacar Touré génn moo laa daaw la ko wax ndekete man keroog laa koy suivre Babacar Touré 2 jours après la génn ne effectivement réquisition téléphonique am na man leen naa féq pour lan teel woon leen ko man wax réquisition téléphonique bi ñu jëlee numéro Dior Diagne remonté réquisition téléphonique bi li ñu gis ne Dior Diagne ak Marème Faye Sall li ñu communiqué ci dossier bi kenn communiqué ko. Mamour Diallo victime xolam la soxor moo tax mu jël alalam def ci man duma défendre mbokk bu nekkul ci dëgg. On est d'accord sur ça voilà Mamour Diallo c'est une victime bu méchanceté parce que moom affaire 94 milliards bi te mu leer ko ne du moom te 94 milliards bi maa ngi ciy boros ñëw bëgguma woon dugg ci dossier bi convocation le 2 ministres yi ngeen naan dañ leen di tëj ci 1000 milliards yi kenn mënulu leen dara tous mënulu leen ko tous Mansour Faye démissionné Mansour Faye bés bu démissionné Marème Faye Sall day démissionné ndax xaalis bi fondation Servir le Sénégal ñoom ku ci mënti dóor dafa am pourcentage boo dugal fondation Servir le Sénégal fàtte leen enquête 1000 milliards yi waay s'il vous plaît on passe à autre chose on passe vers 2024 audit Cour des comptes bi on perd notre temps duñ ci daaneel benn ministre ndax ministre bu si daanu Marème Faye Sall day daanu li ci Matar Ba sàcc kenn sàcc ko da ngeen fekk réew mi yéen li nekk ci kaw rek ngeen di gis xamu leen nekk si suuf ngeen foog ni dañuy ñëw jàpp ministre yi nii rek tëj wala Mansour Faye démissionnel moom mu démissionné ndax dafa sàcc 1000 milliards waa léegi 1000 milliards yi première dame moom ñaata la si encaissé sur fondation Servir le Sénégal pour dimbali nit ñi assurance yi ñaata lañ koy yónnee pour dimbali nit ñi c'est combien wax leen c'est combien ba pare ngeen bëgg di wax Sénégal soo xëñee na Mansour Faye démissionné na démissionné wax leen dëgg gi réew mi Mansour Faye si démissionné raqam day ñàkk projet bi lu ñu mënti sàcc seen raq lañ ko financé te projet bi bii pas kenn moo ko jël en charge daf leen ne comme yéen góor yi mënu leen vous n'avez pas le kilo la leen wax vous n'avez pas le kilo de gérer ça léegi moom jigéen moo koy gérer le 2 février convocation Prodac la 29 milliards Prodac c'est 36 milliards Mame Mbaye Niang sàcc yeneen milliards yi Marème Faye Sall la ko encaissé moo tax ñu ne 29 milliards mu ne Sonko waxul dëgg bu Sonko demee au lieu de 29 milliards ça sera 36 milliards yoo xam ne Sonko dafa yore këyit bi te rapport Prodac sax dinaa leen ko liiral balaa le 2 sàcckat bi dossier bi kenn naru ko ubbi Mame Mbaye Niang dafa peser poids am ay chantage sur la première dame pour ñu ubbi dossier bi Bassirou Gueye moo ko ubbi Pape Diouf ubbi ko Pape Diouf moo ko jox kii Bassirou Gueye moo ko joxat juge te Marème Faye Sall la joxe instruction yi moo tax ma ne leen moment yi on y va direct vers un combat mënuñu si dara parce que gis nga jigéen gaynde bu jigéen bu xasee mer ni déquince mooy gën a bet ko gaynde bu góor ñoom li ñu def ba complot si biir rapport bi tuuru Dior Diagne ak Marème Faye Sall seeni numéro figuré na ci 2 pages avant tuuru ñoom Mamour Diallo Sidi Mouhamed Mbaye ak ñooñu di ñëw kon pour wan leen ne ci biir écoute téléphonique yi ñee ñoo njëkk feeñ gars yi Mamour Diallo lañ leen jaay de affaire bi du Mamour Diallo Marème Faye la ak Dior Diagne te soo leen ma weddee semaine bii lépp dina leer parce que rapport bi tubaab yi jot nañ ko presse sénégalaise ñu bëri nañ ci jot yàlla nañ ko ñemee exploité
man ndax man nu ma def ba gis ko damaa tiit. il faut qu'on se calme waxante dëgg te xam ne xeex bi moment yi ça sera inévitable ndax Sonko toll na foo xam ne mënutuñ ko convoqué buñ ko convoqué moom sa vie politique est en danger. stratégie benn rek laa mun jox jeunesse bi boo xam moo xew fi Europe ba nga xam ne policier doo xam njabootam fu mu dëkk. soo waxee ñu ne policier yaa ngi ñuy tiré gendarme yaa ngi ñuy tiré mais ñoom on les a donné des ordres non. On les a donné des ordres oui ou non pourtant ñun bu ñuy manifester kër politiciens yi la ñuy dem taali ji. yéen Géejawaay ñaata policiers ñoo fa dëkk ak yéen seen njaboot nekk fa. Parcelles ñaata policiers ñoo fa dëkk ak yéen seen njaboot nekk fa ñaata gendarme. tey ngeen foog ne tey booy Ibrahima Wade moom biñ ko dóoree bal noonu pël ngeen dem benn njabootu kër policier taal ko ngeen foog ne beneen policier dina nangooti Macky Sall ne ko rayal jeunesse bi mu ray leen. combat manifester ce droit soo ko bëggee am yaa koy réclamer buñ la ko bëggee jox par la violence il faut répondre par la violence. gis nga ñoom xam nga ñoom kañ la ñu taal ñu ñemee wax bi ñu amee fitu jël ay gendarme yónni leen ñu dem taal kër Mollah Morgun ñoo commencé combat bi. policiers yeeg gendarme yi yéen jeunesse bi yéen kese yéen a mun tax kenn dootul rey jeunesse sénégalaise yéen jeunesse Abdoulaye Wade mënul rey 11 personnes day nul. Macky Sall 27 morom yi day nul te moo leen rey ana Fulbert Sambok ñii dee nañ. tey ngeen foog ne bu ñu manifester woon dans 2 heures de temps ñu ne rey nañu 2 manifestants 6 maisons policiers ou gendarmes brûlées. ah suba bu ñu leen tiré sur les manifestants ngeen foog ne toutes les familles militaires toutes les familles policiers toutes les familles gendarmes qui sont à Dakar vous pensez que Macky Sall va les loger dans un camp ban camp la ñu xaj ban hôtel la ñu xaj. combat bi nekkatul ay song camp gendarmerie bi munoo song camp gendarmerie ba atteindre si biir dañ lay dóor ay bal gën leen rey te pourtant vous réclamez vos droits on réclame nos droits. vous êtes dans vos droits c'est constitution vous avez le droit de manifester kenn waru leen ko mun teree. rayaate bi fi xew ni yéen jeunesse bi yéen a si mun jël seen responsabilité. xam ngeen fu commissaire yi rayee dëkk xam ngeen ñeneen ñiy rayee ku rayee te ngeen dem taal kook njabootam ñoom ñoo dëkk taal njabootu Mollah Morgun ñoom ñoo commencé guerre bi du ñun point. soo leen ma weddee on essaie bi pa bu ñu convoqué Sonko dëkk bi day tàkk bu police tiré seen kaw taal leen benn njabootu policier ngeen xool police dootul tiré waat ndax dañuy mettre seen famille en jeu. comme Idrissa Goudiaby Ziguinchor ba le passé bu dul woon Sonko gendarmerie da ngeen am chance yéen bu dul woon Sonko Ziguinchor keroog boobu am ngeen chance ñun suñu combat on est prêt am ngeen chance. bi ñu reyee Idrissa Goudiaby ci manifestant si ce n'était pas Sonko bi heure Casamance mu ngi tàkk ba tey am ngeen chance. am ngeen chance mais Ziguinchor kenn dootu fa dóor élève wala un citoyen civil bal à Casamance non dootul am. policiers yi continuent fa dëkk ci biir ville bi. gendarme yi continue fa dëkk ci biir ville bi douanier yi continue fa dëkk ci biir ville bi procureur dëkk ci biir ville bi ba pare ñuy tirer population bi non dootu fa am de c'est fini. ça à Ziguinchor moom je vous le promets c'est fini à Bignona aussi c'est fini je vous le promets c'est fini. soo leen ma weddee commencé ba ngeen convoqué Sonko li ngeen di préparer ni dossier bi préparer leen ko mais à Ziguinchor si on reprend cette manifestation là s'il vous plaît rek Macky Sall xam nga da nga ne woon force spécial ba jël ñoom Amidia tëj leen bañ leen bàyyi ba jël Ousmane Kabiline Diatta tëj bañ leen bàyyi ñii maslaa temps yëpp Sonko di maslaa man mi ma naan leen bu ñu manifester mais comme Sonko tojal na la ba pare moor yi génn na ba pare occidentaux yi ñëpp yëg nañ chancellerie yëg ñëpp yëg nañu problème bi moment yi yaa ngi ci bëgg a génn pour ne non xalif généraux yi ñoo ne pour ñu baal Ousmane Sonko mais sincèrement il a violé pour entacher sa carrière politique Ousmane Sonko n'a soxlawul ñaanu benn xalif généraux il n'a pas besoin de leur prière. dossier bi ngeen fagoon ne du ma si ñëw nee naa leen du ma dugg ci vie privée de mais bés yéen la jeunesse je vous prépare Sonko buñ ko convoqué waat si dossier bi di wuy ji te bu wuy jiwul moom milisam ak 1000 hommes yu mu formé yi foog ne ne yéen da ngeen di manifester rek di cëxër yi di naan institution yi
xeex bi dootul ay institution il faut aller vers des stratégies. Vous avez le droit de manifester ba benn policier tiré seen kaw vous habitez Parcelles non commissariat Parcelles ñu ngi tuxu seen biir koñ ñu ngi dëkk ci biir koñ gi yéen ak seen i doom yéenay football. gendarme yi kon sol seen tenue foog ne ay dëmm la ñu wala ay jinne négatif ku ci tiré si population bi taal leen seen njaboot vif nu ñu def ko ni Mollah Morgun ñoom ñoo ko commencé. ma xool su boobaa ndax dañuy rey tey ngeen foog tey lu ñu dot tey wax bay jooy tey fii laa tëdd may jooy waroon naa live bu yàgg mais fi ñu makki yóbboo sori par force di nga tëj waa ji par force da nga koy rey. man Mollah Morgun dañ ko nettali mais man affaire Marème Faye Sall man benn anecdote laay joxe avant 2000 laa ko xam te bi mu koy njëkk xam Samuel Sarr la àndaloon te jour boobu bi mu ñëwee sama kër grand bi mu ñu fay fekk man dañ ñu ko présenté comme jabaru Samuel Sarr bu muy xëcc ni loxo Samuel Sarr. moo tax gars yi bëgg naan ma ay kii Mollah Morgun lu mu wax damay ree du ma dugg ci vie privée jàmbur mais gars yi Marème Faye moomu ñu Marème Faye Sall moomu réew mi ba moom lu ko neex moo fi am non. c'est pas parce que da ngay protéger sa jëkkër tu deviens une bête là non on nous respecte les jeunes là Sonko dootoo ko woo dossier bi li la maa xam jàlloo si nekk génneel dossier bi teg ko ni la dóor yéen Sénégal pour le juge ay copain maa xam jàllo buñ leen bàyyi woon tey bii heure dossier bi def nañ ko non-lieu ba jël ñoom Adji Sarr ak ñii noq leen ci kaso bi moo tax Gabriel Kane daw dafa yëg waxu maa xam jàllo ñi daw Adji Sarr ñëpp xam nañu lu ñuy daw maa xam jàll buñ ko bàyyi woon nag moom ak sagom nii dossier bi close na. xam naa pour le juge boo xam ne moment yi buñ leen bàyyi woon dossier bi ñu dóor léegi Adji Sarr ci kaso bi man billahi te tey am na rek juge bu def benn genre lettre noonu ba yónnee ko lettre bi jot naa ko bu yàgg. maa xam jàll ñun ñi muy waxtaanal dañuy waxtaan ak ñun mais moment bi dañu bëgg yóbbu Sonko ne ko yow toogal nekk benn genre juge imaginaire toog ne comme yeneen ñaari accessoires yi toog ñoom ñooy jël décision yow sa yoon nekku ci ba pare nag ñu taqal la moment yi Sénégal bu ñu demee 2024 ci loxo maa xam jàll la tegee il a rejeté le dossier moment yi nag mu ngi si biir lu nekk ba bakkanam xaj na ci Sénégal ci loxo maa xam jàll la tegee jàmm ji bu ko neexee deret bi dagg loxo mu tuuru kawam bu ko neexee libéré réew mi te buñ ko bàyyeeg sagoom bés bu defee noolu yi dina dóor Adji Sarr ci kaso beeg Dior Diagne parce que lundi boobu fàttaliku leen biñ ne maa xam jàll convoqué na Dior Diagne da ko saaga nday téléphone na ko yow dégg naa soo ma wootee ma def nañu sa nday si la maa xam jàll jël ay décision ni day dóor dossier bi su suuf bu leen mënul déglu dañu lemaat loxom kenn du wax lépp ci kaw. dossier bi nee naa leen bugguma ci di wax parce que day terre à terre si man ba mu ëpp man j'aime être dans d'autres débats nekk di voyager si nuages yi mais tey foog ñu waxante dëgg Marème Faye Sall moo ñu Marème Faye Sall moo ñu man bi Pape Alé Niang keroog naan doo jigéen gu baax ça m'a trop dérangé si écoute mais tey bi ma gisee tey rapport bi sa tur ak Dior Diagne dama rus Marème Faye Sall en tant que première dame waroon apaiser réew mi waroon uuf ñëpp di jigéen gu baax te yow yaay dugg ci affaire lâcheté yi dem ba ne même boo dul toog 2024 tam Sonko du toog da kay jar militaire yi jël réew mi yaa soxor jigéen gis nga jigéen bu xasee mer dootul xalaat kan moo la ci dugal Dior Diagne koo xam ne dañ koy takkal jokk double feuille yi mag yi OCB xamante ne kooku tey mooy taal Sénégal ay naan katu sàngara ay sàcc katu xaalis ay tuxkati bon pourtant ñooñu ñëpp kenn amu si jikko yu bon mais ñoom noonu leen jikkoo ñoo nar a taal réew mi parce que lan c'est trop tard moment yi rey ngeen 14 personnes ba pare fu ngeen di jaar ci bëggee ni ci meurtre yi ngeen nekk. réquisition téléphonique yi dem leen sama vidéo Didier Badji boobu kenn waxu réquisition nee naa leen réquisition yee rey Didier Badji ak Fulbert gars yi gëmuñu moom mu ngoog tey mu ngi génnaat. le 2 bi Mame Mbaye Niang la ñu convoqué de te Mame Mbaye Niang da leen tegal pression te ma wax leen beneen nouvelle bu neex temps yi la passé ñaari portable ministre de l'intérieur réer na taf gisaat nañ ko mais Antoine Diome
balaa ngaa gisaat say portable ratt nañ li ci nekk yëpp dañ ko ratt ko meew. dossier bi dañuy ni mun a régler rek wala ñu def lépp sur la place publique. Mollah mu ngi ñëwaat su Mollah ñëwee ngeen waaru si yàlla Antoine Diome sa portable yi dañ ko rat nga feeñ na vite fait ñuy xaar ko branché pour ngeen gis ko ñun biñ koy rat branché wuñu ko sax rat. Vous n'avez rien compris ngeen bëgg di fen Sénégalais yi ñuy bëgg juger taal dëkk bi quoi parce que lan Marème Faye Sall laa décidé mais mooy kan ñun tubaab yi ñu doon bañ ay ñoom Elisabeth Diouf tubaab yi ñu doon bañ ana ngeen lii moo tax nag lii man samay pression ngi tubaab bi ñu doon bañ tey moo tax ne nit ku ñuul bii tey moom mii di reye parce que dossier bi Georgiane bi ñu ko sëkkatale si boppam nangu ne Macky Sall yëgu ko Macky Sall si boppam bi mu ko yëgee comprendre mais comme affaire bi li ma leen wax Macky Sall moo gën a diñ suñu chef militaire yi ñu rey Fulbert Sambou rey Didier Badji ñemew ñu wax Macky Sall boo génnee def jëye boo duggee ci cantonnement moom il te couvre même bu lay saaga dina la saaga de mais il te couvre da lay uuf kooku jikko chef la. borom kër boo ñemewul uuf sa njaboot même boo leen di delloo yoon uufal ba fatt ba pare ba wax ko dëgg nga jox ko yoon. te loo leen bëgg a Macky Sall jox gars yi yoon pour lan mu leen di jox yoon te jabaram bokk ci sàcc bi ku sàcc jox jabaram ku sàcc jox jabaram ku sàcc jox jabaram naan ko fondation Servir le Sénégal muy may ay milliards rek. ministre de la justice Covid bi mu wax Gaston tam père Gaston doon naan di te dem encaissé fa 2 milliards commencé ay combat am ngeen foog ne doomu Gaston bi dafa ñëw nii dans le vide. da leen ne yeneen ne ministre yeneen ne réew mi Sonko taxul ñuy xeex làmb jee tax ñuy xeex joxaat leen ma xaalis ma tëgg làmb Gaston paa bi naan di teel père Gaston merci tat sàccoo kenn dafa dem ne leen dee tàkk ñu dóor ko 2 milliards mu commencé tëggaat ay làmbam jël doomam teg affaire yi capot. Gaston c'est un capot man sàccul kenn bu set wecc ministre baa ko wax de à travers international ni leen làmb jee tax ñuy xeex bëreetuñu Gaston exploité ko judduwaat yéen jeunesse bi foog ngeen muus toog seen machine yi rek di xool Sinabak dee leen xool lu xew ci actualité yi kër di dugg ci mafia bi am comme ñoom. foog ngeen ne réew mi day dox sans argent sale mooy ay assurance ak yooyu blanchiment de capitaux yi loolooy doxal réew jël leen seen ordinateur yi toog di jënd ay action di jaayaat jënd jaay action bu leen ne réew lu may jox bu leen xalaat dem liggéey ci bureau yi commencez par vos ordinateurs par vos portables ngeen job jënd gis nga fii tubaab yi léegi télétravail moo fi am booy xoola amatuñu jotu xëy dem di wëri ay di joxe ay CV ils n'ont pas ce temps télétravail jënd assurance yëfi sàcc la yéen it dugg leen ci système bi sàcc man banque yi fii Sénégal damay dóor banque dama lay leb 3 millions dem andi la certificat de décès assurance bee koy fay loolooyu loi boo dee assurance bay léegi yeggali fay booy dugg leen ci système bi doon ay nandite assurance affaire xaalisu jinne la xaalis généraux yëpp moom la ñuy lekk moo tax kenn sañatul wax xaalis mënul amatul barke faal soo fayee ko woon 2 millions balaa fin de mois nga am problème ñi la koy jox ni ñu la koy joxe moo setul FMI suñu xaalisu assurance yooyu lay poxoñ Mbagnick Diop ba jàngal leen tey blanchiment d'argent di ngay gis bureau assurance bu ndaw 7 oto di fa assuré ak saa bu France fii chaque weer muy déposé 6 milliards wala 7 foofu 6 milliards 7 yooyu nga foog ne oto baa koy jox Mansour Faye dóor 2 milliards jox ko booy Mbagnick Diop liggéey bu set état yëpp ngay liggéeyal boo yoree assurance doon nandite laa leen wax vous la jeunesse boo leen doonee nandite état yëpp ngeen di joobal assurance blanchiment de capitaux lay def Sénégal te blanchiment de capitaux bi boo ko bëggee légaliser ak ça ñoom moom seen licence mu ngi France fii lu gaaw laa leen di wax assurance genèse assurance rek l'apparition de l'assurance est un phénomène récent en France date de la fin de l'ancien régime avec la fondation de la Compagnie générale de l'assurance
et des grosses aventures en 1686 c'est la assurance ni am 1686 bi genèse assurance fii sa oto bu xoosoo ngeen mbëkkante soxlawul police di ñëw ku nekk day taxaw génne kayit ngeen assuré ko vite fait ku nekk dem assurance bi fay ko yéen nag Sénégal assurance pour blanchiment de capitaux la Didier Boubs xam na lu may wax ana Didier Boubs moo daan organiser corridor mais corridor lu ñu koy defee xaalisu assureur yi la yéen ñi di assuré la ñuy defee corridor boobee corridor bu Didier Boubs xam na ko Didier Boubs moom nu mu def ba tàkk moom it dafa jàng système bi dugg xool xam ne système bi jarul bañ dóor ngay def jàll te doo sàcc mën nga dóor te doo sàcc assurance c'est pour des blanchiments de capitaux yaa gis assurance bu am benn oto di déclarer 6 milliards francs fii di ko fi verser parce que naan di tële ministre bi day dóor andi directeur général bi dóor andi kii dóor andi sax ñu ko def si banque Sénégal yi yow lañ koy jox nga virer sa assurance muy dund tubaab nag par impulsion xam na ne africain dafa mën sàcc loo mënti dóor si banque bi 60% moom da koy jël garantie téye ko fi kon xam ngeen ne assurance pour blanchiment de capitaux la moo tax accident bi si 22 points yëpp déggoo fenn fu Macky Sall wax assurance te chauffeur yi fexe nañ ba raxas seen xel génnee ci assurance pourtant assurance mooy sookulu transport assurance la transport sans assurance ce n'est pas un transport un véhicule sans assurance ce n'est pas un véhicule un bateau sans assurance xool leen Sénégal bateau yi garé port ñëppay assuré wu ñaata oto fa nekk ku amul assurance yu daw chaque mois ñaata milliards la assurance di générer au Sénégal par milliard non par mois ñaata milliards la assurance di générer combien de milliards te accident bi am sëriñ saa ngi joxe ay 200 millions ñii 20 millions pour lan sëriñ si di joxe te assurance ëpp leen xaalis war leen fay ndax oto yooyu dañoo fay assurance yaa xëyti mën a naas ñu jël gars yi tëj pour bu ñu wax oto yi dañu fay assurance xalif généraux yi li ngeen di def nii seen waru gar ngeen di def mais ñii dafa am ñu leen war a fay du yéen mais comme que nag xaalis boobu la ñuy waraat di ñëw di leen ko jox addiya xaalisu junne bi lañ leen di joxaat addiya moo tax seen wax amatul barke seen kàddu mënatul am barke parce que xaalisu jinne bi bëtu gaynde yéen booy yi xam xëy na bëtu gaynde mooy bii bëtu gaynde mooy bu 10 bi 10 000 bi bu ñu la ko tàllalee sa furu fara dem bëtu gaynde mooy weccit maa ngi gis ku nekk naan bëtu gaynde mooy lii déedéet bëtu gaynde ñi même ñun fii ñuy joobee suñu la ne booy nga dóor ba pare ñu tàllal la bëtu gaynde bi moo dàq nga dem fin de mois contrat te blanchiment de capitaux moo tax dëkk yi mag yëpp si blanchiment de capitaux la ñuy dox xoolal États-Unis nekk ci business moo gën nekk ci bureau Sénégal fa la assurance toogox ñun gars yi xam leen assurance di sàcc suñu réew de te yéen ñëpp ko si assuré wul policier yóbbu la te policiers yi lay yóbbu nul qui sont xamuñu xaalisu assurance bi fu muy jëm xamuñu si dara ñoom seen yoon nekk si li ñu leen jàngal la ñuy appliqué point xamuñu si dara xamuñu ñan ñoo koy lekk xamuñu ministère des transports ñaata la ci am xamuñu caisse noire président ñaata la si am caisse noire président sax ñu bëri dañu foog ne kenn du wax lépp waaye réfléchissons ensemble te dossier bi la guerre est inévitable pour ñu calmer guerre bi nag man stratégie boobu laa am bataille nocturne nag yooyu yëpp gars yi déedéet dañ leen di dóor ay bal de mais ñii dóoree bal bu ñu xamee ne bu ñu dóoree bal seen njaboot vont en subir les conséquences dootuñu dóoree bal ndax ñoom taal nañu kër jàmbur ba pare ñoom ñoo commencé xeex bi léegi nag à qui bon entendeur salut ku am fit yaay fekkee ku amul fit doo fekkee wax day laaj dégg-dégg jaajëf jàmbaar yi stratégie de combat ça commence on y va direct vers le combat février c'était obligatoire dossier Adji Sarr maa xam ne pas encore prêt foog ñu dugal beneen dossier pour février c'est obligatoire février bi ndax jigéen na ko jël en charge léegi nag yéen jeunesse bi yéen jeunesse bi kese yéen la yëpp dépendre yéen jeunesse bi yéen ay tax Sonko doon candidat yéen buñ ko tëjee yéen a tax ñu tëj ko buñ ko condamné yàq casier jeunesse bi lay condamné man je ne condamnerai jamais la justice sénégalaise or que la jeunesse et le peuple yéen ay doole askan bi pas la justice man ngeen foog dinaa nekk fi naan leen na maa xam jàll noonu kii Mansour Faye démissionné te yéen jeunes yi ngeen ne xujj seen i bët mu sàcc seen 1000 milliards oto yi accidenté wàcceewuñu ko mënu leen xujj di leen xool yéen ngeen ni ko xool manifesté wu leen def waaye Mansour Faye amul fulla bul démissionné
yéen jeunes yi amu leen fulla juk wax ko moom tam day am fulla toog lekk ay milliards am pour lan muy démissionné yéen jeunes yi jóg leen réclamer ça mais pas bàyyi presse bi di ko def c'est la jeunesse qui règle un pays ay Sri Lanka voilà fii Sri Lanka yi ñooy jaay naan ak jënjër si mbedd bi li ma leen wax ni révolution bi ñoom ñoo ma ko jàngal ñoom ni Sri Lanka bi ñuy manifester homme de tenue boo ci taalee kër benn ñaar dootuñu tiiru si population bi jeex na da ngeen di dem vers votre objectif et c'est fini réfléchissons stratégie ngeen soxla xeex léegi xam nañ ne xeex bi c'est inévitable bu kenn yërëm kenn après lu leen neex nag def yéen la jeunesse yéen ay falwaa ji de ñun ay waxaticien lañ suñu làmmiñ la ñu yor ñun ñi ngeen di gis ñëpp ay waxaticien lañ lan moo tax ñuy wax ñu daan waxal waxatuñu bu njëkk Sénégal benn artiste moo fi nekkoon buy dékku Abdou Diouf benn journaliste 94 le waa PBS ñëw xaw a commencé di dékku Abdou Diouf ak benn opposant ak benn sëriñ kese bu fi nekkoon tey leer na ma ne dina na Macky Sall wàccal muy maam Abdou Aziz Sy Dabakh bu fi nekkoon tey dina jël micro ne ko Macky Sall amoo droit def 3e mandat yaa ko waxoon wàccal bu doon maam Abdou Aziz Sy Dabakh moo fi nekk da koy def ndax daawul lekk xaalisu jinne mais léegi xaalisu jinne bi bëtu gaynde bi moo gën kilifa diine bi parce que kilifa diine bi si bëtu gaynde bi lay yaakaar bay dem di seeti ay taalibe yu yore bëti gaynde gi fa laay waxeex yéen moytu leen Sénégal moytu leen fi ñu jëm nii ñun ñi nekk fii xam ne on y va vers le feu on n'y peut rien parce que jigéen na ci bokk parce que jigéen bi jaram lay sàmm Marème Faye Sall ak Dior Diagne ñoom ñooy bopp complot bi ñooy bopp 14 morts yi Mamour Diallo xaalisam la si def Mamour Diallo def cee dal rek Mamour Diallo lu leer laa leen wax daf see dal man mii dama daan saaga Mamour Diallo ni mooy complot bi c'est archi faux daf see dal Dior Diagne ak Marème Faye ñoom ñoo yore bopp complot bi réquisition téléphonique yi loolu la wone ñoom ñooy ndeyi mille complot bi moo tax moment bi Marème Faye moo ko jëlaat en charge pour matte xam nga lu mu leen wax non kii li muy jaay maa koy jënd comme yéen góor yi amu leen fulaaw mën dékku kii nii je vais voir message naa leen ko sànq ne leen comme les hommes n'ont pas le kilo moi je vais prendre mes responsabilités am ngeen problème bu rëy jigéen du góor ngeen baal ma de tey wax ji du woon neex mais lu nit dof jooy tey moo ma jooyloo ma ne tey foog ñu waxante dëgg parce que tey beneen sujet laa andi woon mais déedéet foog ñu waxante dëgg te nay jub yéen la jeunesse jéggalu Mollah mu ngi ñëw ak bomb boo xam ne nag Mollah mu ngi ñëw ak bomb boo xam ne Mollah mu ngi ñëw ak bomb boo xam ne di ngeen waaroote ci yàlla xam ne Sénégal ñi ñuy jiite duñu dara seeni jabar yi ñu yaakaar duñu dara wax naa leen ko sànq anecdote man Marème Faye moo tax mënuma wax si waxam ndax bi mu koy njëkk a gis c'était avant 2000 te boobu Samuel Sarr moo ko présenté sama kilifa gi ma toogaloon comme jabaram moo tax bi Mollah commencé wax ma noppi ndax Mollah li mu wax dañ ko bindal man li ma leen wax dama ko gis moo tax kon li Mollah wax mënutum ci am dut te ci kaw Mame Mbaye Niang dañ ma andil preuve ci kaw Mame Mbaye Niang dañu am photo biir këram dafa am boo yoo xam dañ ñëwoon seet si Mame Mbaye Niang moom le temps muy solu pour génn mu xawoon càng si néeg bi après le génn si la ko booy yi gis moo tax Mollah Morgun yëg ko mooy ngor foofu kër Mame Mbaye Niang ci kaw après moo tax moom Mollah yëg ko dafa yéex a génn moo tax Mollah yëg ko sinon du ko yëg li Mollah di wax nag yéen ñi di ma interpeller c'est très vrai ba pare tam merci la jeunesse sama vidéo bi passé boo yaa ngi capturé oustaz yu bëri ñuy fen boo yaa ngi may yónnee vidéo yi oustaz yi ne leen gynécologue dara nekk si léegi yéen oustaz bu leen ko wax nee leen ko moom na jël jabaram yóbbu ko dem xool nu ko gynécologue bi di visiter bu fekkee Sénégal ñun suñu diine fen buy defar moo gën dëgg gu yàq man je préfère man nekk juif que nekk musulman sénégalais bi fen di defar dëgg di yàq je préfère man doon juif sa gëm juif nanguwul ku tiim awraay jabaram man léegi juif laa comme ñun nag ba tey imam Diaga bu nekk xaw ma fan 2A TV dafa ne moom waaye loolu dara amul ci sërëxal wax ji moo lay woon Sénégal dëkku naafeq la dëkku hypocrite la dëkku lâche la Sénégal vrai dëkku jaam la ay imam toog di fen seen askan ay kilifa diine toog di fen seen askan ci ay affaire ndax lan xaalisu jinne bi sañoo wax dëgg planning familial su mu nee nekk ndax lan xaalisu jinne bi
ngeen bëgg booy bañ saaga kër kilifa diine yi aywa tey booy yi dañ ma ko captel plus de 4 imam yi ñu ma yónnee gum ci affaire gynécologie xamu leen ne booy yi man maa leen yónni pour fen loo leen wan ne booy yéen ay fenkat ngeen parce que bu ñu demee ci tawraat duñ fa fekk loolu wax naa leen ko suñu waaraate kat Sénégal moytu leen yàlla waxul fenn ragal leen ma itaxulaa la wax moytu leen ma méfiez-vous de moi te seen adduna bés boo leen ko tegul ci wal asri loolu leen fa dund da ngeen koy ñàkk yéen la jeunesse la yéen laay waxal yéen ñii di julli yéen a nekk ci yoon yéen ñii di woor yéen a nekk ci yoon ku tegul sa adduna ci wal asri tu perds ragaluma kenn dafa diina yoo xam ne dañuy toog def lu leen neex wax lu leen neex kenn du wax jéggalu de tey wax ji day dëgër